Manta bul tilimal sa yére yi de dégg nga. solal suñu wàccee nga ndekkiwaale benn yoon. Mama tey dama woor de. woor jàmm mais yow xëdduloo tey. bàyyi rek ma woor. wóor na. waaw. waaw baax na waaye su 10 heures jotee nga lekk dégg nga. ok aca ñu dem balaa ñu taal. soo demee école nga concentré bu baax. leen na man yëpp danaa baax. déggal lii Fario ñuwaalo gay naa ko daan jëlee. dimbali ma rek nit ñi dañoo woor yéey yaa far bu forcé way wi ay yamal ci taasu bi. boo ma dee def nii kañ laay gën a mokkal way. non ñàkkoo mokkal sax yow doom buur géwél nga da nga dégg. su ma nee der rek nga di ma feree ne. ku ne am nga foo mu ne taasu nga ma ne. ok ci loo ne. ñëw siyaare si le premier jour koor gii. ba pare nag laa jaale la natt bi. natt ban. natt bi. looy Adja Far rey ma dee man nattuma ci numéro bi ñu ko daan dugal. mais xoolal bul xalaat su ma jugee léegi dugalal la ko. kon nag kon baax na kon dégg naa la. laf cat oui ma xam nga natt bi dañ ci waxante woon danga may njëkk a jox première loxo bi 5 millions deuxième loxo bi ñu xaar ci mujj ba parce que ku bokk ñaari loxo noonu lay demee n'est-ce pas. Adja loolu moom laa bëgg nga bàyyi ko nga boole ñaar yëpp jox ma sama fukki millions. dama bëgg bu yàlla mayee mis jàmm ma làngee ko toogee ko ci géew bi du bokk ak nag liñ ma war a ndawtal jox boole ñaar yëpp. mais yow Fama yow yaa ngi xoolaat li ngay def. ci mais amoo xel dama boole loolu kenn musu koo gis sax ñaari loxo yëpp ma boole ko ñela ko mbàpp jox la ko ah. kon garaawul comme wóolu woo ma garaawul. ok d'accord à condition lenn lépp mën naa ne mais géew bi moom maa ciy taxaw di def lu ma saf. xew mi si ànd. waaw. déggoo nañ yow sama xew sa xew la. yow dinaa xew rek di la cof man dama mën sama nit. ñaar loxo yëpp laa lay jox. jeex na wax ji jeex tàkk. wax amatul aw ma toogaay. sama kër sama tamit. yaa ngi fi. waaw maa ngi fi de. am na ma yokk dépense. lii lan la. yokkal ci dépense bi. xanaa dañoo débloqué sa compte. non non pas encore. teel lii rek pour booy dem marché. waxoon naa la lii jaru ko man dinaa ko gérer. Biddew. waa yaay. Maas. aywa Paa. ngeen fanaane. waay. Biddew menu du jour bi tey lan la. ça dépend ci yow xoolal rek. loo bëgg rek. toggal la. xanaa li nga xam ne moom la ñëpp di ubbee koor gi. ceebu jën jaaga. amul problème. yow doo déraillé. yaa ngi ci raay bi. waa yaay. tey nag am naa surprise de. ba jàmm. mooy lan. dam lay defal cigare viande fromage. bul yàq lool. bokk ci këru àddina. Biddew. li fi maam yi bàyyi woon. dañ ko continuer rek ceebu jën jaga nga naan sa bisaab. mais bu ci def sax ay ñamu tubaab nag ah. waaw d'accord. li ma nafa di neexuma. fan nga jëlee bi. dan moom ko jox. kon yow dangaa dem ba ci dan di ko wax pour mu defal la prêt. non non chérie wuyu ma mag dan sekk nañ ko. yow teel nga dépensé aussi. jëlu ma ko de. non wuyu ma ne. xoolal wuyu ma bëgguma yaay dégg ñu jëlal xaalis bi. non non teel nga ko si dépense bi. waaw Mass. Mass kii da doon laaj xaalis xanaa. non non. li nga ko doon jox nag. ah mais yaay dama doon si dépense bi rek. maa fooy jëlee xaalis boo koy jox te dañoo bloqué say compte. dan moo ma lebal xaalis. quel gàcce. Mass dan sa rawle. du soo dem lebi dan. mais yaay mag dan sekk nañ ko. dan mi nga xam ne noppiwul. Mass munoo wax man balaa ngay waxaat ba pare Mass yow. sa yaay moom muñ nangul la. Mass la nga liggéey yëpp kee nga ko versé man ma muñ a muñ serré ceinture kii du ko def ba pare kii dañ koo nommé
nomination yu bees la ya kii salaire moo ëpp sa salaire maas. yaay maa ngi nekk ci situation de mais tamit amoo droit nekk ci kër gi tëdd nelaw kese su mu wuti kay naa wuti ñoo jokkoo loolu. bu dee da nga ko yàggoon a def mais boobu ba tey lu fi dee yaa ko rey. C'est bon, c'est bon. Doy na waar. Moi, là-bas. Chérie, oui. doo ma baal nga jëlil ma Chantal s'il te plaît yegg si na. ah d'accord. Merci. nii lay demee boo liggéeyu yow la ñuy yónni ngay yappari rek demal lu ne lañ koy teg kii dina fomp dina menace dina bale. tey moom li ma leen nar a tàddeel ren bii moom bu salaa fay wala. gars yi parce que tapute man la Tullaay Fuuta maa ngi nii de maa ngi nii. Tullaay foofu Tullaay mi ban ñàkk fayda laa ko woon ba muy ñëw sama place liggéeyu kay sigil génn bi yow waxuma la nga xoolal ma cin maa ngi laay li liggéey nga ñëw di pecc beneen tapate bu dee tapate lu sa yoon. doo tapate ay ko loxo la daji xande kay ko loxo yi ñaam ko lu manti ko wela tapate leen xoole bii nii bu so bii ngay jël da ngay jël bii rek wala Myriam jël ko Myriam mais tapate leen live bi yéen tamit. chéri yaa ngi ci live bi de gis nga sa loxo bi bu jógul ci sa cin lene soo yekkee loxo yi duñ fa daje. dana ca daje. ah wax naa la wax na. dana ca daje. wax naa la wax de. allez prenez place. Bonjour maman. Bonjour ma fille. Ça va? Oui, ça va, et chez vous? Ça va, ça va. Coucou ma chérie. Ça va? Ça va, Tu vas bien? il y a tout de bien. Merci. Tout comme toi. Merci beaucoup. Sinon ça va? Oui, ça va. Ok. Yaay. waaw. Kii sama collègue de travail la. Chantal la tudd. Chantal, Enchantée maman. c'est ma belle-mère. Ah, d'accord. Et les activités? Merci beaucoup. C'est partagé. Non, je suis burkinabé. Ah bon? Ça va? Oui, ça va bien. Pas trop fatigué? Non, quand c'est pas trop loin, ça va. Ah. Et les activités? Ça va, ça marche. Je suis dans la cuisine, non? Tu viens m'aider ou bien? Bien sûr, j'aimerais rejoindre aussi. Ah, allons-y. D'accord. Comme d'habitude, elle est toujours dans la cuisine. ah yow kay yaa ngi dooroo kii kay day am gan moo tax mu forcé la demal wuti nga dem wuti jox ko yow li nga ko jox sax ndax yaa li jënti woo ko feneen nga ñëw na di ma tuuri lëndam naan maan dan d'accord. waaw ku fi wàcc sa ndey muy yappari nii. Deuxième patron, oui, son patron. Ayo, lan moo xew ci tànn luy xëy lan la moom lay xëy. Kër bi yàqu na wis. Yàqu na yi xëy yàqu na. Faaw nga wax ceeb bi yàqu na. li ma nekk fan yëpp nee naa ko Tulaay assisté kii bi bul génn waat bi fekk ko fi kenn ci ginnaaw la nekkoon di vocal ci téléphone ceeb bi xam na carrément. Léegi Tulaay moom mu ngi vocal yow lan nga doon def en temps ndax si may woo sa ci. Borom Ndiaye dama doon live. Gun bi mis kaa ko ci. ah bu fekkee du kenn du ko def. ngeen ko def yow Fama yow yaa ko toog. lii kenn mënu ko réparé nooy def mënu ko def lan ngay réparé fii. bébé yaa ngi ñaanal bu baax. waaw waañ bi togg bi waa dafa xam. Tulaay moo ko xam. waaw Tulaay moom du ci dara Tulaay moo xamal.
waaw Maas noo def ah fii caaf xam na fi tay de mën bi foofu lan la maa ngi ñëw de fii caaf xam na fi de te bu caaf xamee te ga dega yàqu dëxin dootut neex maa ngi ñëw ba ci kanam. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. war na dëgg nag meer. yéen a ngi ndogu kay. waaw. ndogu fii ak ndogu kër ga yëpp benn. waaw mën naa am dina ñëw mais bul ne dafa gedd. gedd la moom gedd kat la de yaay. moom gedd kat la de. ay gedd de kon kay fu mu doon nee gedd rek. Maman, je peux vous servir? Merci ma fille. Je préfère le ceebu jën. Ah, j'attends. Tu sais, ici au Sénégal, le premier jour du Ramadan, presque tout le monde prépare le ceebu jën. Ah bon? Mais ça aussi, c'est pas mal. Vous pouvez goûter, voir. Attends, j'attends. D'accord. J'attends mon plat préféré. Maman, la rupture au moins. La rupture. S'il te plaît, donne-moi 3 dates. ndox kay nga dogal sa koor rek. xanaa ñett fu tàndal ma doy na taw. doo laal tuuti kii rek. daf may yàq sama ceebu jën bi. ma lekk di nga lekk ceebu jën bi. dégg nga mu may takki ne. dégg nga mu naan maa nar a lekk. di nga may forcé Mama Dia. moom la koo yéene rek. yow xam nga loxo bi déew de. ceebu jën bi daal moom xeeñ na. baax na. chéri. kii moom lan la. bii mooy cigare viande fromage. cigare viande fromage. am na viande am fromage. loolu war naa riche de. fromage. baal ma tegal ma. li mu tudd yëpp dayu baax la waaye man daal ceebu jën bee ma. man ci cigare viande fromage bi laay ubbeeku ba pare. da nga koy seet. non waaw dama koy seet. mais mosal affaire bi. gisuma lu may yàqal ceebu jënu jaga bii nag xanaa gisoo xet gi ni muy ñëwee. mais mos bi neex na de. yow. bi yaa di sa jeeg bu saay-saay. ma sax lu ma yàqal ceebu jën xanaa nga jox ma benn rek ma essayé. benn kese. macha allah. waaw benn rek ma xool. non jarul def ci plat benn rek. andi rek baax na. maa sa soxna moo saay-saay. dafa gën a lii rafet na. ah dafa gën a lii rafet na. ah. Biddéew. dolli ma ci plat bi lu mat 4 waa Biddéew. mais day yàq sa añ de. déedéet lu yàq añ rek añ la. ah Biddéew. noo préparé lii. viande hachée laa ci def ak fromage. macha allah lii nga dencal ko sa bopp yii doo ñu ko wax nag yow tam bu dul man sax faama mi nga xam ne yéen a maase nga wax ko ko. ah incha allah. pourtant faama nga mu def yu yii mel yëpp nii la dencal boppam man xamoon ne lii mën nga ko. tànk rek xanaa mais ceebu jën bi moom dara du la ko yàqal. waaw dinaa ko lekk mais lii bu ma ko mënul lekkit ma denc ko. lii de moom juu rek la waxoon naa la ko. man lekkaloog laa. man de Biddéew jaaxal na ma Biddéew plat yëpp. yëpp mu ngi ci loxoom. jeeg bu saay-saay la. maa leen wax lii. dafa féroce. ah. waaw léegi ma ñëw yàggatul léegi ma ñëw. wuyu ma bàyyi ma nag ma finaalu ceeb bi rek moo ci des. bàyyi ma finaalu yow tamit. ñaari kudd duma ko ci wa mi ngi ni ñëw nañ Biddéew a ngi nii di teg mi ngi nii di teg waaw boo coupé wul coupé naa la dégg nga teg nañ damay bañ ñu xaar ma mais acca wàcc si rek maas xoola maa ngi soññe mel ni ku fi dëkk te dañ maa invité waaw mais acca acca mais li ma def ci cigare bi dara dafa xajati sama bi yaay doo ñëw reer. li ngeen ma jëkk jox ma gaañ. sa yaay léegi nii sa yaay moom elle est toujours ta maman. ayca leen bismillah. mais lu ma koy ceebu jaga pour man ceebu jën rek la woon da koo jaga
Ok, bismillah. yaay. Bon appétit. Mère. Merci, bon appétit. Allez, merci beaucoup. Bon reer. yow de lu ma ci mënati. Mhm. sigaar bi ma toog ba mënatuma dara. kay tooñ nga ma li nga ma jox. Ceebu jën bi am na guude. Barke Rasulullah ceebu jën bi neex na. Trop bon. Tumi? Yaa amee? bañ ko araama rek na ngeen ma toog. Déet yaay oui wax. non damay bañ rek. Yaay dañ lay summi de. dañ lay summi de. araama rek dama ciy cof rek. naa ci cof rek. Man xamoon naa ne di nga ñëw. loxo bi déew damay mos rek. ayca na rees ak jàmm. bi déew li nga ma jëkk a jox tooñ nga ma. waroon nga maa bàyyi ma xaar di. yow yaa bañoon ne du ma laal ceeb bi. maa ko commandé sax. ceebu waaw jën bu waaw. waaw. na woon fa woon. merci merci. déew delloo na woon la woon fa woon. maa sa yaay ngi nii rek. Ta ta ra ta ta ra ta ta.